tappale kese moo leen tax di wax. maa ngi ko gis léegi ci ndaje mi seq ak président chinois ak premier ministre ba mu sol yére Mao Zedong Sonko et puis. Babacar maa ngi laa digg unaan Ousmane Sonko yére bi mu sol noonu mu ngi mel ne Mao Zedong ma ne na Ousmane Sonko sol Mao Zedong xool naka sol aw comprendre loo sax sa xol moo bon na Sonko sol Mao Zedong la mu sol baax na nun ba andee ki nga dong yëpp lañ si emale de mala waaw naan daala xool daala wax Babacar aw di ma tumbi gi neex nanu léegi Mao Zedong la wax léegi na sol Mao Zedong ak king bi yokkal na ma la si dong Mao Zedong naka sol yow ci piri parallélisme des formes président bu jógee président moo koy dalal premier ministre bu jógee premier ministre moo koy dalal keroog premier ministre Côte d'Ivoire bi mu fi ñëwee moom premier ministre moom moo ko dalal moom ba mu demee Côte d'Ivoire premier ministre Côte d'Ivoire moo ko dalal léegi ñun suñu premier ministre dem ba Chine ay gouverneur province di ko dalal loolu baaxul si suñu image yi bon ñu ngi koy ñaan nag lu mel noonu mu bayanti ko daal mais est-ce que nagu sarax moom nagu sarax mii xoolal nagu sarax dangaa teel a si ci xew yi man xamoon naa ne sama fiir gi yaa ci njëkk a tàbbi xamoon naa ne yaay njëkk a kàcc ci siin ci loolu mag ñaan ci mbata mbay yaa ñàkk fayda yaa toroxal sa bopp li nga wax nii def nga ne dëgg la yow jàppee nga ko dëgg yow Tunkara bàyyil manipulation waaye léegi bi nga gisee siin président tooga président Sonko teg ak président ba loo wax léegi xanaa président premier ministre bi moom ba toogee ak président siin moom xanaa suñu diplomatie baax na kon léegi ci mbata mbay yow yaa bon yaa ñàkk fayda bàyyil manipulation ngir yàlla yow dangaa trompé sa bopp yow bi ngay doog a ñëw fii nappaate gu mat gi dama dafa ñaan Tunkara borom xam-xam la Tunkara nga dajale mandikat yi di leen dalal ak geeskat yi kàcckat yi. Dame un grr. Un qué? Un grr. Un qué? Dame un tu ta ta tu ta tu tu. Sonko amul fu mu fas yaa am na fu mu fas de lii bàyyi sa yite yëpp topp ko. mooy dëgg. salaamaaleykum patriote ziar naa leen bu baax a baax ñëpp gis nañ audience bi nga xam te premier ministre am na ko ak président bu Chine ak premier ministre bi nga xam te mooy premier ministre bu Chine mu def ko discours bu am solo comme ni mu koy defee tout le temps sans complexe ak fulla ak fayda ak rigueur wax dëgg yàlla gouvernement bi toog gouvernement bu Chine toog ñu jàkkaarloo wax te ñu ci bëree bëri xam naa ne audience bi bett na leen parce que yaakaaroon nañ ni ku mel ni ma jàmbal nee na gars yi dañoo improviser am na ñeneen ñu wax naan ay gouverneur ñoo ko recevoir mais boo demee ci dëkk maanaam multinationales yi entreprise yi fa gën a rëy investir fi gën a rëy usines yi gën a mag recevoir la pare pour investir biir Sénégal nga waxtaan ak ñoom def naa ne gisee bii sax ak président Chine bi mënoon na ñàkk c'est-à-dire boo demee ci dëkk gis entreprise bi gën a mag ci lu jëm ci affaire BTP signé ñoom ay convention pour ñëw liggéey Sénégal am yu ñu fi def signé ñi nga xam te ñoo gën a mag ci affaire transport nga gisee ak ñoom waxtaan ak ñoom signé ak ñoom ay liggéey pour ñu ñëw liggéey si Sénégal pour ay usines de montage de véhicules nga ñëw awaay recevoir la awaay ñëpp xam nañ ko Alibaba recevoir la nga pare pour liggéey ñoo ñu pare pour jàppale la ci lu jëm ci JO bi ñu war a organiser bi Sénégal ci affaire technologie ñu mën a ñëw pour jàppale sax poste pour poste mën a relancer wu leneen ak leneen nga gisee ñoo ñëpp ay maanaam parce que tàmmuñu loolu nag ñoom dañ daan tàmm ñëw def seen ay mbir di tappale signé ay mbir yu ndaw ndawaan daw mais nga ñëw signé gisanteeg ponkal yooyu noonu ba pare nga terminer en beauté président bi recevoir la ak premier ministre bi nga waxtaan ak ñoom ci fulla ak fayda. man gis ngeen yéen barki alxuraanu karim man j'ai pitié de vous quoi dama leen a yërëm parce que li tax ma yërëm leen mooy yéen lenn kese ngeen am instant mi toll ni médiocrité ngeen am vous êtes tellement médiocre amu leen fayda te bëggu leen Sénégal bu ñu waxee ngeen di xatalaay naan non dëkk bi nangam yéen da ngeen a war a laaj ci dëkk bi dara yéen da ngeen a war a laaj ci dëkk bi nangam yéen amu leen lenn lu ngeen laaj ci dëkk bi yéen affaire de projet sax tey instant projet bi fu mu toll ak bilan ak nangam rapport ak nangam sax waru leen ko laajte parce que yéen adopté wu leen ci projet jàmbur yéen nee ngeen ne projet amul Ousmane Sonko bëggu leen ko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mënul ministre yi ay tapalekat nañ leneen ak leneen mais loolu noonu lan ngay xaar ci ñoom ay résultat man Macky Sall xaaruma woon ci moom résultat parce que xam naa duñu ko mës a indil parce que il est incompétent il était incompétent parce que man mënuma concevoir yooyu ñu jox la Sénégal bu toll nii boo xam ne tey sam 18 millions d'habitants kese
yow ñu jox la 18 millions d'habitants kese yow munoo puus munoo paas yokkuñu ay dette ci dette bi nga doublé ko am ay dette cachée beneen bi ci des mooy sa vision moo tuuti ñaaxarañ loo bay yem sa vision jam ñaajo la yem passé woo jam ñaajo après yéen a taxaw tey di def la grande gueule toog fii Dakar naan mi ngi liggéey na parce que yéen dëkku leen fenn fu lu ci biir dëkk bi ngeen dëkk Dakar ngeen dëkk xam ne lu ci àll bi tey maa ngi yeewu gis maire ci àll bi di tàccu di yuuxu di kontaan parce que am na ay route yoo xam ne ñoom ay gëla lañ doon dawal nga xam ne carrément amuñ amortisseur seen oto yi amul amortisseur ba pare tey exemple amul ay rang la ñu am ñooñu buñ demee ba ñu ñuulal leen ñu gis route bu ñuul nguuru Diomaye Faye lañ ko gisee balaa maa dee ñu naan ay projet bu Macky la woon Macky daa am projet ku amul vision nooy amee projet yéen ay plan ngeen fi indi plan tàkkal plan Sénégal émergent plan xëyu ndaw ñi plan transformation des nangam plan ni ko wax sax affaire ban Prodac Samba Dak Moussa Dak gat parewu ci après yéen a taxaw naa da ngeen di jox ay leçon de morale quoi yéen ay laajte yéen man c'est comment yéen laajtante ma ak yéen damay ne rek carrément ngeen dem ngeen noppi ngeen tëj seen gat yi ngeen dem ngeen liggéey xëy leen cochon de lait yi ngeen doon Ousmane Sonko dina rey dina leen def am loo kal jag yéen ñëpp parce que li ngeen di bañ moom lay def li seen waa ji moom la mën mooy dem di waxtaan ci Sénégal waxtaan luy avancer loo Sénégal xool loo xam te instant ni Sénégalais dinañ ci gis seen bopp ci Ousmane Sonko ci loolu lay dox. am nga fit mën ngaa fen mën ngaa wax lu dul dëgg bala rek Gadiaga yow laay avertir gis nga tey amooy diplôme befe mu xale nga sàcc ba pare ñëw da nga toog si plateau bi di jéem a wax ci naan ay affaire de rapport bi nii di ko étudier sa xam-xam soriwul yamal sa niveau ci détail showbiz bi nga wax ci waaw affaire u Sidi Diop ak ki mu may ak soxna ak yooyu noonu li mu joxe nga diagnostiqué loolu booy Azer bi mu ngi lay wër nee na émission la bëgg a def ak yow jàkkaarloo toog ak yow bind na Bouba Ndour jaar na fu nekk ngir bëgg a toog ak yéen may leen ko mu accédé ngeen leeral liwu Azer bi ngay wër di wax rek ah tey di nga toog di jéem a wax ci naka suñu port autonome de Dakar bi nag sa waay signalé na leen nee na leen suñu première bateau gaz bi génn na jaar na ci port bi waaw yaa ngi dégg correct nag tëj na mooy bi nga xamante ni moo waral Maïmouna Ndour Faye di asarné wu ci kaw lii bi nii ministre de commerce lii bi num communication bi xam nañ lépp correct moo tëj nee nañ mënut 14 mois mënuñoo fay seeni salaire dañoo tëj lan moo leen doon doxal looloo jëre liggéenti correct mi leen war a jubbanti seen bànqaasu kër waxukaay gi tëj na parce que correct mënu fee nekk journaliste yi di fen di saaga di wax lu leen neex di def jëfi reewaande correct du leen orienté du leen teg si kon xam nga rëbës public bi waru fee nekk ñëw di jël doomu aadama yi di leen tëj lu ñu bàyyi fi rëbës public gi dañ ko war a tëj ndax seet lii la boo xamante ni amalul benn njëriñ askan bi ku fa dem dinañ la tëj ndax njombe ngay dox Ousmane Sonko ci loolu lay dox bàyyi leen seen yëfu góor jigéen yi ngeen nekkee surtout yéen góor ñu ñàkk fayda yi nga xam ne da ngeen di nekk ci ginnaaw faux profil yi di saaga jël turu jigéen di ko def ci seen PP yi génn leen ci loolu bëgg ngeen Sénégal ngeen di teewal Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne yéen moom ngeen bëgg seen biir xol la nekk montrez-vous ngeen génn ngeen taxaw ngeen jaamaarloo gouvernement bi liggéeyuñu Ousmane Sonko liggéeyul son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye liggéeyuñu dañuy taxawaalu rek defuñ fi tous lañ fi deful mais génn leen ngeen mën seen mécontentement xataraayu leen génn leen yuuxu génn leen xeex génn leen manifester mais non liggéeyuñu instant bi ñu doon dàq leen 300 000 jeunes waa jeunes yi instant bi ñu doon nangamuñ pendant ce temps Ousmane Sonko mi ngi wax avec le ministre du travail mu créé loo xamante ne instant bi toll nii ay plateforme yoo xamante ne instant bi dañuy def des formations yoo xam ne dinañ former ay jeunes à ce que tey instant bi ñu devenir quelqu'un ba bu ñu la laajee qu'est-ce que vous savez faire ñu nekk carrément je suis un mécanicien qualifié lii laay def man lee laa mën mais pas tekk ci ay waxi kese jël ay bétail électoral jël leen dugal leen ci secteur privé bi secteur public bi yëpp tasaare leen fa di leen jox ay salaire yoo xam ne mérito wuñ ko après ñu ñëw noq leen ca xaj ngeen di toog fii di wax nit booy kaas benn affaire day fekk mu nekk loo mérité jàngoo jongoo amoo du sa domaine de compétence ñu jël la teg la fa yokku salaire yokku dépense de l'État ñu dindi ko tey après ay nit di xataraay après vous êtes là à vous plaindre quoi ne vous plaît pas guys dem leen ngeen móodu ji dem leen def ci marché ambulant dégg ngeen ma te ngeen outil domaine de compétence ngeen xool yéen fan ngeen mëne ngeen dem defee xam naa ne ay duul moom yéen a ci am ay brevet ngeen ci am fen moom ak sos moom ay brevet ngeen ci am yéenay les meilleurs vous êtes tellement fort là-dessus sàcc yéen a ko dàq fen manipuler
yéen a ko dàq seen i journalistes ñooy toog ci télé bi seen i chroniqueurs ñooy toog ci télé bi chaque jour bu ñu xëyee wax loo xam ne sénégalais ku ci xëy danaan ñii ñoo mën a fen pendant ce temps waa àll bi yëguñ leen sax waa àll bi instant mi toll nii booy ñi ngi taal àll bi booy ñi ngi defar li nga xam ne moom moo nekk affaire ba nu ay route ñu ngi jël tey li nga xam ne moo nekkoon ay rang di relier li nga xam ne mooy yenn dëkk yi ba pare ngeen toog fii ne di ñu napp quoi à la fin soyez honnête avec vous-même xool leen seen njaboot yi ngeen bàyyi di toog ci plateau yi di wax lu du dëgg parce que wax lu du dëgg day yëngal aras nee naa leen malaaka yi nekk aras ñoom ñëpp sonn nañ parce que chaque jour ngeen yëngal démb ci guddi Madiambal Diagne moo ko doon yëngal moom xam naa ne moom pilimam boobu moom pilimu dajjal la quoi lépp lu mu bind du doon dëgg démb muy wax ci lan ay non avion bi buñ ko abalee waaw abal bi moo gën a garaaw ñaata milliards lay doon bu fekkee ne mu dafa nekk di avion bi taxaw di ko xaar chaque jour bu ko xaaree loolu ngeen di opposé wu yéen. gars yi ba tey la kërëbës la wayaay man damay yaakaar ne ñii fi nekk dañuy yaakaar ne nun ndawi Sénégal ndaw yi nun man dama yaakaar ne manipulateurs yi ñoom dañuy yaakaar ne nun nuy boppay mu li wiis dama yaakaar loogu de ma yaakaar ne ñii nga xamante ne dañu ne ñoom ay opposant lañ sini yuur yi din yaakaar ne moo gën a normal lu yuur in nag sini yuur ñoo pan nun lu yuur moo normal xam ngeen dañ leen bàyyi si laleen nii aw defal nii weñ wi fatt na maa yaay bàyyi nañ leen si laleen nii bàyyi nañ leen si jël ñu xel mii rek dekka dege woy yaay ma ne toog rek la si da pecc Sonko président aussi moo ko recevoir tey dimbalo sodi tey la vendredi président bi moo nekk di Ousmane Sonko bu sella bi moo dem si moo nekk di ñëwaat nañu si sunu projet i ba diwlin sax man la waaye naan di la dóodati du xel te du bàyyi la salar ji ko faa nu war si wax toppalin mais yi dina la jàpp sa bëgg patriote yi kontaan naa si yéen mbaa am ngeen anti baygon anti puudaru mbóot anti malaajo ndax sunu mbokk kulunaa yi man bëgguma ñu faatu fa yàllaaw dama bëgg ñu nekk ak ñun fii di savourer xolal seen xol yi naan bëx di takk di fay kulunaa yi ubbil nañ leen kañot glace ngeen di naan ndox bu sedda dee leen naan ndox bu sedda Saalum drapeau yaa ngi nii si ginnaaw de Saalum sunu waay si Saalum dañ koo invité ñaari invitation fii laa toogoon ne leen benn bi côté économie la benn bi côté diplomatique la ñu naan waaw moom dañ koo invité benn foire mel ni ku dem Tamba foire rek ay paa yu ñàkk fayda paa yoo xamante ne rusu ñoo toog di maanaam di foroxal di pëccal forox ci plateau yi seen doom yi di leen gis ñu naan waaw moom ba mu demee ma ni leen boo demee ci province gouverneur moo lay recevoir bu demoon Pékin tey ca capitale ba premier ministre moo koy recevoir suy wàcc ci avion bi waaye après di nga dem gisi président wax ak moom du dëgg tey ani ko am dëgg ko am fen jàngu leen jongu leen tubaab bi xamu leen dara lu dul toog di manipuler. barki Rasulullah ba ma yeewoo ba léegi damay xalaat naan Sénégal lan moo ñu dal yow da ngay gis borom sikkim bu bejjaaw ba weex toog si plateau yori njaboot même pas ay waxtu nga wax ci sa doom ñu ne sa baay moo waxoon kii ni demul Pékin gisul péri ñu walla sa baay ak bejjaawam bi mu leeral sa baay ji li muy wax du dëgg Tunkara ñëwati ci wet gi taxaw mel ni en expert yoo xamante ku am xam-xam te Tunkara
man laa mënta gis fu mu àndeek Macky Sall wala fu mu ban espéru lan la ba pare taxaw di sos nga xam ni Tunkara mii day fen ma jàmbal ñëwati taxaw naan laan waaw dem ba xaabaabal di wax loo xam ne dara du ci dëgg pourquoi du ngeen def ni Pape Malick Ndour def ak lu la waay mën a wax man nit mën ta wax ba ma bëgg Pape Malick Ndour mais lu mu métti métti day ñëw teg ay chiffres bëgg ku ko ci jàppale bëgg ku ko ci forcé mais ngeen ne ci fakki ay affaire de tàndarma koor ak suukaru koor ay yu ñàkk fayda yu suufe yére bi mu sol drapeau bi ñu ko tegalul après yéen ngeen ni yéen tey ñun 2029 ngeen ni ñun ñàkk nañ fayda waaye di gu toll ni fekk ay mannequin di leen jox suñu réew mi fekk ay comédien di leen jox suñu réew mi nit ñoo xamante ni tey boo ni woon tey Ndeye Khady Ndiaye taalal live nga dajaleel ma opposition bu taalee live opposition bi yëpp fa la ñu nekk di wax yu suufe yu doyadi mais ñëw leen ngeen argumenté doomu aadama yi ñëw leen ngeen dimbali sénégalais yi ngeen taxaw ngeen wax seen jafe-jafe xam nga ni leen waaw suukar manqué na nangam manqué na santé bi lii nangam nii ngeen dalal sénégalais yi ñun dañ leen a yaakaar si opposition bi mais ngeen bëgg a focus si benn doomu aadama muy seen naqaru xol yéen ngeen koy xañ di ko xeex buntu gërëm tàqale ko njabootam mu am ndey yu baax am jabar yu baax am doom yu baax ngeen xulle ba mu nangu nguur ci yéen di baagante dem di ñëw di nommer di contresigner yéen fan ngeen nekk jamono yéen a ngi ci plateau télé yi ku ci wax loo war tax dañ lay jàpp tëj la ndax yet wa nga yoroon di dóore di ngàdd yàlla si loxoom la ko teg yow li nga amoon ci dóore yëpp yàlla nangu na tey ana Farba Ngom lu ko neex la daan wax ana tey jii nii nu mu tuddati Mansour Faye lu ko neex la daan wax ana Lat Diop lu ko neex la daan wax Lat Diop saagaw fi Mansour Faye neew fi ku fi nekku fi woon ku wax mu la damay porter plainte porter wuñ fi nit plainte Farba Ngom jël plainte lu dul toog di manipuler ma ni leen politique bu yàgg ba moo xeewi bàyyi leen fen yi fen ngeen a fen a fen gis nga wóor na yàlla ñi Macky Sall da leen a bañ da leen a jéem Sall bu amoon ñaar yu mel ni ñun may ma tuuti rek comme ñi nga xam ne dañ naan photo bi tricage la damay indi wane leen tricage la xam nga ñu yow kii toog réunion di wax ñu naan photo bi tricage la déglu rek may leen ma toog réunion ba di wax loolu tam tricage la may ma rek man ay wax moom bëgg dem leen ci page Ngoné Saliou non man Ngoné Saliou ma de man dew ma ci page kenn nee leen man dew ma ci page Ngoné Saliou dama ci page ba Ngoné Saliou di génn may leen ma ba Ngoné Saliou di génn ba muy génn Ngoné Saliou da koo teg waa tegal may ma si tëb lii page RTS la xam nga dugal leen ci ngeen ñok gis liñ bind kii kan la premier ministre chinois bi la moom moo nekk nii moom moo nekk anamu sax moo nekk non le président c'est le président non avant le président visa déglul le premier ministre chinois baa nekk nii waaw homologue mi ngi nii kenn kaa ngi nii premier ministre bi président baa ngi nii yéen a dégg kon bàyyi leen seen gat seen fan yi ngeen nekkee bu ngeen demee ngeen dem ngeen liiri ko mi ngi nii page RTS la te RTS bu ngeen demee Google sax Google wax leen ko Google day fen des fois mais RTS la demal mi ngi nii da leen di wax dëgg bi mi ngi nii tiwit yaa ngi nii lépp ngi nii bu ngeen demee ngeen liir jàng leen ngeen bañ sowaas yi ngeen doon boo demee copilote mu wax la ko boo demee Google mu wax la ko dina ne la le 27 juin 2025 à Pékin le président chinois Xi Jinping dans le cadre d'une visite officielle marquant un tournant dans les relations sino-sénégalaises, a reçu le premier ministre Ousmane Sonko. Mané, bàyyi leen paccal forox yi yéen lu nekk ci yéen trucage soyez honnête gis nga yéen nii Macky Sall da leen a jéppi wallaahi Macky da leen a jéppi xam na ne yéen da ngeen di fen rek lekk xaalis bu lewul ak fen ndax kuy lekk xaalis bu lewul bañoo fen moo tax mu jëpp leen bu amoon ñaar ñu mel ni Saalum am tuuti poignée bu ndaw ci patriote yi Macky day daw ba fat parce que xam na ne ñun dañoo topp suñu projet ak suñu leader ngir yàlla te yàlla moo tax ak bëgg defar suñu réew soxlaa lu ñu leen dërëm au contraire ñooy jël di jox te yéen da ngeen di wax pour di xaar en retour lu ngeen siy am ma ne leen drapeau baa ngi si ginnaaw le président moo ko recevoir son homologue premier ministre moo ko njëkk a recevoir mu pare ci loolu toog ak président bi vidéo entretien baa ngi ni vidéo bi xoolal gis nga saal ba non weñ naawut xoolal gouvernement chinois bi ñoom xam nga dañoo bëri seen gouvernement bëri ñu fee stable ba ñu nit ñu toog mais ku sell ki teey ànd ak teey xoolal bi muy wax le gouvernement chinois était ému da ngay gis kii ni mu kontaanee si kanamam mu rendre leen hommage ci seen yar ci seen teggin ci seen bëgg liggéey ak ci seen respect de leur culture et leur tradition ñun loolu la ñu prôné
yar teggin respect de culture et de tradition. Sénégal first, Afrique first, dans le monde entier. Lii la ñu wax dama ni ay avion ba yoo ay nangam ak nangam intéressé wuñu xam nga yii waxu ku daan saret la. Macky Sall son gouvernement ni mu nekkee gouvernement la sunu gouvernement bi nekkee gouvernement ñu am un président boo xam ne dañ ko élire avec 54% ba ngeen ñu sàccee 54% de légitimité mu nekk un gouvernement boo xamante ne plein peuple bi fal ko pour la première fois bu jëlee avion ngeen ni jël na avion bu toogee ngeen ni toog la dox temps Macky Sall doona leen ko def mais on s'en fiche li ngeen di wax yëngaluñu li ngeen di wax safuñu yéen ñaari frustré yooyu toog nag ak seen kanam gu sonn ngeen di laaj xaalis bi fu mu dëgg ak bor bi fu mu dëgg ak nangam ak nangam ma leen di wax ni leen ren ji dañoo war a fay 4000 milliards 4000 milliards 4000 juróom-ñetti téeméeri milliards la ñu war a fay ci bor bi fi Macky Sall leb te bu ñu moytuwul guerre bii dollar bi day gën a yéeg bor bi gën a yéeg ñu ngee fay bor yi ñu ngee fay bor yi 1000 et quelques milliards fayagum nañ ko ngeen toog naan terre bi day génne ay 1000 et quelques milliards kon Sénégal lan moo tax mu sonn léegi yéen dama leen di laaj bu fekkente ne Macky Sall liggéey na fi loolu lépp lan moo tax Sénégal sonn lan moo tax ngeen sonn mais nit ki bu jëlee réew mi teg réew mi sur des roulettes lépp yomb moom kay kilo ceeb bi dafa waroon a gën a yomb tey kilo ceeb tey la gën a yomb litre diwlin bi kon daa waroon gën a yomb ci temps Macky yéen bàyyi leen fen seen fen yooyu nag du jàll yéen ñi ngeen toog di waxal sax xam nañu yéen da ngeen di fen ay nit yu sonn ay kanam yu sonn ay tuxkatu lu bon loolu niin sonn ña fa xeesaloon ñëpp a ñuul ña fa xeesaloon ñëpp a ñuul ci yéen ña fa xeesaloon ñëpp a ñuul ndax léegi da ngeen di tëj seen xutuxatay am na si ñoo xamante ne sax yaakaar xaalis bu bon bee taxoon ñu dem takk fi jabar tey seen jabara leen yor la jëddaay moom ma nga ca jaay fataaya ma. génnal foofu s'il te plaît génnal foofu s'il te plaît. ngeen bëgg ñoo fat. génnal foofu s'il te plaît. déedéet parfois xëy na il faut muy naaw. non nekkuma fi pour ñoom très sincèrement parce que man nawloo ma leen quoi nawloo ma leen très sincèrement. parce que ñoom ñooy toog. waaw non non bàyyi ma bàyyi ma ñooñu. man boo may tontal dama dem gi yàlla nga tontu ma Pape Malick Ndour quoi. Mbappé ñoom moom boo bëggee dégg-dégg awma lu may wax ak ñoom très sincèrement. Mbappé parce que ñoom bi ñu fi nekkee 2021 ba tey. Pape Malick solom tol Ndour Pape Malick lu mu fi réalisé Pape Malick quel est son parcours scolaire Pape Malick Ndour mooy kan lan la fi réalisé Pape Malick Ndour moom Prodac baa ngi ñëw ñu koy noq ci prison bi moo tax fi mu nekk nii muy waddeek di tëb-tëbi moom xam na ni day tëdd moom moo fi toogoon de di duulal pas duulal di weer mbay Prodac la mu def ca Prodac ba moo fi toogoon weer ko fii waaye moom la mu def ak la mbay Prodac def sorianto wuñu kon ma Pape Malick moom fi mu nekk nii mu ngi mel ni béy bu ñu tëdd rek war koo de xam nga day pëtëxi waaye neex dem naqare boo ko defee bu demee lu ñuy wax moom kat li muy génne di wax moo tax ñu yóbbu ko ñun seen système boobu comprendre nañ ko wallaay seen système boobu comprendre nañ ko ñun loolu yëngaluñu Pape Malick Ndour yëg nga ni day dem ndax affaire Prodac bi ubbiwaat nañ ko di affaire Prodac bi juge bi nee na ko ñu xeet teg ko ci kaw table bi waaw lu waaye doon jaay dina ramb du yéene waxoon ñu rejuger waat procès yi du ñu mës a ubbi procès yi waaw procès yi ubbi na mbay Prodac amati nga problème mbay Prodac amati nga problème Pape Malick Ndour nee ne Fatoumata Tall am ngeen problème di ngeen dem wuy ji nag nee ne Fatoumata Tall yéen a toog Pape Malick Ndour toog mu ne waaw moom kay dag yi sax pareeguñu moo ko wax moo toog ci télé bi wax ko ñun inventé wuñu dara wax dëgg yàlla moo fi njëkk a toog dee nag mbay Prodac parce que nii ngeen nekkee ay clan ci seen biir ay clan ku ci nekk di uti loo am Pape Malick solom tol Ndour yow jàngoo jongo tubaab bi xamula yow Anita rek nga mën a doon yéen politicien bi ngeen nekk yéen def lu bon wax lu bon ngeen nekk di jël photo jàmbur di publier di dem ci Adamo Pape Malick solom tol Ndour yow booy demee bay yëg ci Adamo def Adamo sa cheval de bataille yow xam nga ne ñàkk xam-xam ñàkk intellectualisme ñàkk niveau weesuwut loolu ñun sunu ministre bu yéeg ci influenceur yu mel noonu keroog lay wàcc
ñun dañoo am fulla am fayda. une minute pour daaneel ñun dañoo am fulla am fayda. benn ministre buñ ko mësee gis mu yéeg ci ay ñoom Sarata wala bokk ak live ay ñoom Adamo keroog moom xam na ne waxuma ministre député sax keroog xam na ne moom ci lañ koy génne ci sunu liste ba génne ko daal di jël beneen suppléant ñëw teg bokkantuma ak ministre. dama ne yee drapeau baa ngi nii ku sell ki gën a gën ki yàlla barkeel le visionnaire l'homme intègre le combattant le leader mani ki gën ci Sénégal ki jaay bakkanam jaay njabootam jëndee ko jàmbi Sénégal nee na xoolal yéen a liggéeyul waaye moom mu ngay liggéey drapeau baa ngi nee ci ginnaaw kon nag kulu naay naan leen ndox mu seddaa waaw kay Saalum jërëjëf. merci beaucoup kontaan naa ci yow gis nga damay ñëw rek pour benn 10 minutes affaire ma tëj. gars yi sa bëgg suul num daanaan gi moo la suul seen boppa gaa yi foog na ma ne si leen noppa yi bari ma ka aale di leen diggalal li ma leen la wax li mu nekkee ay bànneexu noppa te bànneexu noppa dañ ko simpu sax si cototis wala écouteur wala diglu musique yan nii baa si laalee reggae sax mu diggalal ma ndax nag wax fa dëgg yàlla nag sunu ndaanaan bi nga xamante ne Ousmane Sonko bi mu demee siin ba tey am na si ay foo ndaanaan yaa xamante ne daña soñña boppa ña ngee dem si plateau yi le contrecarré li nga xamante ne moom la sunu ndaanaan dem la uti ji faasa siin ngir tamit def ñu mun ñu toppa si ngay actualité te bañ a toppa nu actualité ndaanaan Ousmane Sonko ma sella mi nag kala dem na ko digg kala ñëw na ko digg teg leen seeni loxo nopp ak lépp seenu yarama lépp fii àllin na jëlal sa temps u stop si vidéo bi u diglu ba baax li ma leen la wax gis ñu ndaanaan ya foo ndaanaan yooyu sul ñay bokk et in toog in yamale si ne pecca num ndaanaan bi mënu li noo wëlbati nuy xel rek ba duñ ko boolee si sunuy actualité par la force la loolu boobu xaar du yàgga foo ndaanaan yooyu ina seeni débat voyage bi amul lii toog leen xaar ban de tous te baa leen xefee doo leen dugg la joxe ndox num ndaanaan li moo defi faa e kii jinne tongalu ka xel mi tukkiwul te du xel bi du xel baa xamante ne ak koppa la daal la ñëw rekk u boyal boobu xel nekkul si xelab Ousmane Sonko ma sella mi ndaanaan bi li mu doon uti accord yoogu noonu dañu ko accepté te ndaanaan bi dala ànd ak accord yi ñëw te ba boobaa dañoo commencé in liggéey te tamit loolu daña si war a waxaa ñun gaa duñu am yenn information yi yenn yaa xamante ne war nañ si mën a toog in salar ñiku nag population gi yépp di nu déglu ay wax indi ko on na indi ko déglu dul ma gaa wala fipp waaye bu ma fippoo am na la tax parce que nag ku ñu naan aw kooku baka si ne mu la ñëw daxa war a jóg naan kaan awa parce que mooma la leen la soxora i ñaan barka nday mbay Ousmane Sonko ndaanaan fii si réewam Sénégal si politique ala moom bañ bëgg noogu la tudd ndaanaan bañ bëgg seeni leader aayuña seeni leader koppar la ñu jiital seeni leader intérêt peuple bi taxu ña feet sonna ñu dee moo ñu gënal sax que ñun ñu dunda nub leader nag rayante ñu ànd ak moom la rayante ba yàlla jokkam réew mu dem Afrique ziyaare dem Europe di ña pes ndànk nag naan leen mën a te moo la dëgg te ba muy demul si français yi français yoo xamante ne daña yaakaar ne noonu surtout sénégalais yi ak ñi ña fi tegoon mooy gouvernement sortant dañ ñaa maralu seeni xotti taat maralu ñu benn français aw taatam in baal ma mais dëgg bu jotee nan ko wax dof bee la wax tay nag kala dem na ko digg ka la ñëw na ko digg Ousmane Sonko li moo dem uti intérêt yi Sénégal la économie bi siin moo nu gënal laa leen si mën moo ko tànn li tax mu tànn ka xam na ka waaye dem sa français yi dinu na yaakaar ne ñoom ñaa baax nun noo bon ñoom français yi nag ñaa bon nun noo baax léegi où est le mal où est le problème et le mal in la toog si télé yi ñeen nañi di fóon daanaan lu Ousmane Sonko voyage bi mu def moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul importance ñeñee toog suñu réew li nu am yàllaa nu ko may loolu mënu leen si dara du man du in ñi may déglu te keneen kakaa wax
te ëllëg ku li ëll dañ kaa exploité waaye benn nit ko xees bu ñu si ëppali waru leen toog il ne kontaan nañu sax jéem a xam nga waaye toujours négatif patriotes yi revenons sur notre projet bi à Ousmane Sonko loolu moo la dëgg mais boo na ma ñëpp a jippi dof bee la wax de te dof bi ba salla vidéo bi nag ba ka kenn denc ba ka kenn iñaane sa morom it ka ka mën a jariñoo u jariñoo si ndax li may wax ala waxi dof waaye waxi dof yow biling kiling ya biling kiling amuñu si nab temps di leen communiquer indi nu wëlbati ñuy xel yi nu la focus si in Sonko mii nga xamante ne moo tax nuy tax dimba ba tey nan focus si moom loolu moo la dëgg sa bëgg mooy que di leen wax rek ne leen ne ngeen may seen bopp jàmm te ngeen jéem a xool naka ngeen di def yéen ba indi benn opposition boo xam ne tey samtu ni di ngeen mën a lan ngeen indi benn opposition boo xam di ngeen mën a opposé wu merci visa di ngeen mën a opposé wu ak gouvernement actuel bii nii parce que seen duur yi moo fi des photomontage c'est que c'est-à-dire gis ngeen xam ngeen lan moo gën a garaaw ci àdduna ngay jéem a manipuler te mënoo manipuler yéen mënu leen a manipuler yàgg naa leen ko wax parce que Seydina Muhammad mënu leen a manipuler te dama leen a yërëm ndax li tax ma njëkk leen a yërëm mooy yéen àdduna bi daf leen a raw en politique àdduna bi daf leen a raw xamal tax mu raw leen parce que dañ leen a dénk xamuloo li leen dénk lan la ñu dem ba jox ko ñoo xamante ne instant bi ñoom Sénégal daf leen a ñor Sénégal daf leen a ñor ñu taxawee taxawaayu lan taxawaayu ku bëgg dëkk bi ma ne leen tey man bu ma nekkoon yéen ci lenn laay dox mooy damay xool tey man visite bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko ma xool yan jàngat yu négatif laa ci am wala yan jàngat yu positif laa ci am pour taxaw toog ci télé wala dem ci émission ñu invité ma taxaw ne leen kat carrément ne Ousmane Sonko déplacement bi mu def nii lii ak lii ak lii techniquement lii ak lii ak lii lee ak lee ak lee doonu lu am sens pour le Sénégal waa ji ko du fi doon jéem a def muy booy bi Diagne daa wax ba takk boppam saret ci li mu doon wax mooy Diagne naar googu noonu mu Cheikh Omar Diagne dafa wax ba takk boppam saret parce que dafay wax ci biir wax di contredire boppam moom moo ci génn jéemoon cee def benn analyse par dugg ci pax mi instant ba tey dégg génnu ci kàmb gi nee na sommet wu ay tappalekat lañu te population Chine boobu noonu mooy région bi nga xam ne moom la ñu demoon mu ngi composé wu ci 12 millions d'habitants Sénégal ñaata millions d'habitants lañ 18 millions te ñoom région boobu noonu mu demoon noonu gouverneur bi nga xam ne moom moo ko recevoir kooku dëkk boobu noonu nekk na dëkk bi nga xam ne dafay def des chiffres d'affaires des milliards et des milliards par année loo xam ne Sénégal tout entier moo ko gën a développé wu région boobu noonu développement bi mu am Sénégal amu ko Sénégal pays la pays bu loolu région la région kon gàcce la tey yéen ngeen di taxaw naan ay non dafa demoon ci nangama sànq ci foo xam ne ay homme d'affaires yu am solo ñoo fa nekk Ousmane Sonko jëlaale suñuy champion yi nga xam ñoo fi nekk c'est des hommes d'affaires mu yóbbaale leen foofu ne leen kaa leen ñu dem xooli faciliter leen à ce que tey exemple gouvernement bi ànd na ak ñoo xam te exemple c'est des hommes intègres te bëgg nañu dëkk bi te dañuy ay liggéeykat lañ Ousmane Sonko valoriser leen yóbbu leen ñu jàkkaarloog seeni homologue chinois yoo xam ne ñoom tamit ay économistes lañ ñoo xam ne dañoo taxaw ci ay entités yi ngand yoo xam ne dañ koo jiite ñoom tamit Sénégal fi ñu jiite fi ay entité waa ji jël leen yóbbu leen infrastructure dem ok Sentinelle waaw ñu ngi lay ziar xam nga gars yi moom dañoo mën a weddi léegi dañuy interroger intelligence artificielle bi rapidement rek parce que comme ñoom moom duñu fen xamuñu fen ñu xool parce que su ma déggee ñu rencontré wul kii sax daf ma def ay ree léegi merci beaucoup une question bonjour, comment vous allez? Est-ce que le président Sonko a rencontré Emmanuel Macron? ñu xaar mu tontu. Bonjour. La question porte sur une éventuelle rencontre entre le président Sonko et Emmanuel Macron. D'après les informations disponibles, voici ce qu'il en est. Rencontre d'un conseiller de Macron avec Ousmane Sonko. Le 23 mars 2023,
Nadège Choix, numéro 2 de la cellule Afrique de l'Élysée. Bon, on va poser une question. Merci, Fima. Parce que damay poser question pour ñu xam ni kii du fen quoi. Comprendre nga parce que soo tëbee rek poser benn question mën nañ xam nga laaj naa ko ba xam Macron ak Sonko dañu gisante mu ni gisante wuñ. Léegi on va lui poser. Bon, je voulais savoir si le premier ministre du Sénégal, M. Ousmane Sonko, a rencontré Xi Jinping, le président chinois. Oui, le Premier ministre sénégalais, M. Ousmane Sonko, a rencontré le président chinois Xi Jinping. Cette rencontre a eu lieu lors d'une visite officielle de M. Sonko en Chine. Elle a été décrite comme une étape importante dans les relations bilatérales entre les deux pays. Merci beaucoup, je vous remercie. J'ai été satisfait. Je suis ravie d'avoir pu vous aider. N'hésitez pas si vous avez d'autres questions. xam nga lii dafa leer donc ñiy wax man gis nga damay toog ba ci yàgg yéen ban soxaraay moo leen jàpp c'est-à-dire yéen Ousmane Sonko dafa dépassé sax un premier ministre dafa dépassé sax président il est ku nekk bëgg na ko rencontrer dans le monde bàyyi leen soxor quoi yéen même Ousmane Sonko même su demoon en Chine te rencontrer le président chinois qu'est-ce que ça peut nous faire nous on est allé là-bas pour des partenariats économiques. On voulait rencontrer des présidents, des chefs d'entreprise. On voulait faire des partenariats dans le domaine économique, le transport, ainsi de suite, ainsi de suite. Ku ci am intelligence artificielle demal nga laaj ko. C'est-à-dire man damay toog ba ci yàgg yenn soxor yi pourquoi yéen lu tax ngeen soxor quoi ah toog naan way Ousmane Sonko il n'a pas rencontré le président ban avantage lañ am naan su ko woon rencontré xool même su ko rencontré nous on s'en fout on voulait des partenariats. Dem nañ gis nañ ay entreprises yoo xam ni la construction future du Sénégal nga xam ne on a besoin d'employer des jeunes on a besoin de développer les liaisons ferroviaires les liaisons maritimes on a besoin de créer des industries de sidérurgie ñoo xam dañuy def acier ñii di defar aluminium usines de phosphate et tout mais on était parti pour renouveler aussi les véhicules les vieux véhicules de transport yoo xam ni Sénégal Dakar ñëpp nu mu tuddati ñëpp am as ak sinusite à cause de la fumée des véhicules c'est-à-dire yéen lu tax ngeen bañ seen bopp quoi ah lu tax ngeen bañ seen bopp ngir yàlla lu tax ngeen bañ même su doon loolu ay fen la sax yéen pour relever Sénégal mën ngeen ni envers yéen ñun de suñ président dem na ba gis président chinois bi c'est quoi le président chinois yéen xanaa xamoo leen gouverneur bi gën a tuuti Chine il gouverne une région dañuy gouverner ay région de 200 millions d'habitants. Yéen vous ne connaissez rien xamoo leen sax le rôle xamoo leen importance d'un gouverneur en Chine xamoo leen dara c'est-à-dire vous êtes là bañ nit ki ba saay même su indi woon ay or def tëli ay or sax ngeen li mu def baaxul arrêtez vos conneries là képp ku bëgg a yéeg ni day prouver ni gisu ko na yéeg intelligence artificielle du fen voilà donc dama ko njëkk a laaj ba xam est-ce que le premier ministre a rencontré Macron mu ni ma premier ministre mës a rencontré Macron wax ni ñii la rencontré parce que su ma posé wuloon question boobu ba pare mën naa posé ba la ñu naan lii intelligence artificielle du fen voilà parce que serveur la boo xam ni day nekk dans le monde dañuy ñi ko defar dañuy am seen serveur il renseigne toutes les informations soo ko waxoon sax ba xam Chine dafa am inondation léegi mu wax la ko attends je vais lui poser la question parce que comme yéen da ngeen a mën a weddi est-ce qu'il y a eu une inondation en Chine ces derniers jours? Chine est ensoleillée aujourd'hui. La température maximale est estimée à 20. Est-ce qu'il y a eu des pluies diluviennes en Chine hier? Bonjour, que puis-je faire pour vous aujourd'hui? Je voulais savoir s'il y a eu une inondation hier en Chine, les pluies diluviennes. Oui, selon les informations disponibles, il y a eu des inondations en Chine hier, le 26 juin 2025, qui ont fait 6 morts dans la province de Guizhou. Ces inondations ont été causées par des pluies torrentielles. Plus de 80 000 personnes ont été évacuées. La ville de Liu, dans le sud-ouest de la Chine, a également été touchée. Pékin a été placé en alerte maximale en raison des risques d'inondation et de glissement de terrain causés par les pluies.
donc gis ngeen nit ki soo leen xamul da ngeen di kii c'est-à-dire bàyyi leen di wax. Y a-t-il autre chose que je peux faire pour vous aider? Je suis ravie de discuter avec vous. Bon, je voulais savoir quels sont les partenariats les partenariats qui ont été signés entre la Chine et le Sénégal lors de la visite du Premier ministre Ousmane Sonko en Chine. Comme yéen da ngeen di toog ci internet di fen rek quoi, c'est-à-dire bon bañ seen bopp. Les partenariats signés entre la Chine et le Sénégal lors de la visite du Premier ministre Ousmane Sonko en Chine, qui s'est déroulée du 22 au 27 juin 2025, couvrent plusieurs secteurs clés. Voici un aperçu des accords. 1. Secteur clé de coopération. Le renforcement des investissements chinois au Sénégal dans des secteurs comme les infrastructures, l'énergie, la santé et l'agriculture. L'intensification du partenariat dans le cadre de l'initiative La Ceinture et la Route. L'industrie, le logement et les transports. L'énergie, le numérique, les nouvelles technologies et l'industrie. Construction de routes interurbaines. 2. Le Forum économique sino-sénégalais. Plusieurs conventions et protocoles d'accord ont été signés lors du Forum économique sino-sénégalais, présidé par Ousmane Sonko. 3. Objectifs et perspectives. Le Premier ministre a encouragé les acteurs économiques chinois à investir au Sénégal, soulignant l'importance du secteur privé dans la mise en œuvre de l'agenda national de transformation Sénégal 2050. Il a également incité les entrepreneurs sénégalais à investir dans des secteurs stratégiques. En conclusion, la visite du Premier ministre Ousmane Sonko en Chine a abouti à la signature de plusieurs accords de coopération visant à renforcer les liens bilatéraux et à promouvoir le développement économique du Sénégal dans divers secteurs clés. Bon, Salou, je les remercier parce que souvent c'est bien de... Voilà, en tout cas, tu fais un travail extraordinaire. Merci beaucoup. Bravo, bravo seulement. Merci beaucoup. maa ngi ziar visa ci suuf ak ñëpp quoi ñëpp nekk surtout Sala moom du yéeg waaye Sala moo dàq tapoté dàq dugal cœur vert. Sala moom du am ci suuf. di nga am ay tapotage di nga am ay cœur. ay jàmbaar lañ nag macha allah. Voilà, merci beaucoup à tous quoi. Merci beaucoup, merci beaucoup. maa ngi wàcc ok jaajëf. ok léegi gars yi dafa am benn live boo xam ne xam naa léegi mu mat 30 minutes dans 4 minutes mu mat 30 minutes live mu gàtt rek laa def live 30 minutes boo xam ne rek damaa bëggoon tey instant mu toll nii. sama gars yi siyaar naa leen de Ousmane Sonko mën nga koo waxal lu nekk ci àdduna ñu accepté boole li ñu neex ak li ñu naqari mais nit ku amul fulla moom amul fayda non jamais moom ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom boo weddee ni nit ñu diiñ leen nit ñu am fulla leen ñu respecté seen bopp da ngay dem correct nga laaj leen ko wala nga laaj presse bi ñan ñooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye fal benn président am ñaari président lii xool leen ko yéen a ngi koy gis jaxran kii seen président la Macky Sall soirée la ko John Biden indi di yóotu waay lay muy daw bi si topp li mu yor xaw ma dute la xaw ma café la waaye nuruwuma dute nuruwuma café kon war ngeen naa lijjanti lan la doon bi si topp fii la fi doon bëkku néegu John Biden toog ci siège John Biden ñëw mu jóg di ko jekkale siège mu ni ko demal nga riigu na le amul fulla président da ngay am fulla ñàkk nga fayda torop kii nag yàlla moo dogal bu fekkee tey da ngeen a taxawoon ngeen ni kii du génn réew mi du tukki Afrique rek la mën a yem mu génn réew mi ngeen taxaw naan visite la fa def day jënd ci bagage duñ ko recevoir duñ ko def dara ñu recevoir ko ngeen taxawaat naan ay affaire da duñ teg drapeau yi ci ginnaawam ak yooyu montage la ak nangam kon nag yéen war ngeen a tiit ci seen bopp bu fekkee lam fa def yëpp signé ko ci ay accord lenn rek ngeen si mën a gis mooy drapeau bi teguñu ko ci ginnaaw montage la non y'a problème waaw barki Seexul Xaddim am ngeen problème bu rëy mais ñu nag yéen ba 2029 bu ngeen jàppee ni gars yi dañ leen di falal ngeen di diaboliser seeni intérêt tax ak mën a fen ak sàcc gi ngeen fi nekkee woon ngeen bëgg lu bu jaat dëkk bi ngir ñu yéegaat ci ay car 2500 soliti set dem di wàccal kenn ci naaj bi di ko xeexal ngir mu accéder waat pouvoir ngir di sàcc da ngeen ñoo yéene ñun ñuy dëkk ci di torox di gën a suufe yéen ngeen di dajaloo di xàjjaloo réew mi di jël ay 600 terrain di sàcc ay 150 milliards ñii di sàcc ay 125 milliards ñii di xëcc ay logement fii nii ñii di nguur goo xamante ni ki nga ko dénkoon jabar yàqate bàyyi reewaande doom sàcc. mu nekk benn challenge boo xam ne ku ci nekk ci ñun na ko def parce que opposition bi dafa am lu ñu bëggoon mooy le plus grand rêve c'était que Ousmane Sonko dem fi nga xam ne mooy Chine sans rencontrer le président Xi Jinping mi bañ ko gis quoi loolu bu ko defoon ñibbi si tey barki alxuraanu karim laa leen di waatal ne panel yi ça va être extraordinaire fa la ñuy nekk bëgg ko def débat yenn pato di leen tontu naan ay non moom fa mu demoon président Chine bi
waaw yoonam nekku ci na gouverneur chinois yi ñoo ëpp doole président wu Sénégal boo bëggee dégg-dégg parce que seen dëkk yi dañuy générer ci ay milliards région yooyu noonu ngeen di xeeb noonu ay millions yi nit yoo xam ne ñoo ëpp l'étendue du territoire sénégalais bu ngeen bëggee dégg-dégg benn région bu ñuy wax ne am na 12 millions d'habitants 12 millions d'habitants tey ji gën a ndaw la parce que ñàkk jom ak bañ Sénégal mënul weesu tey instant yow sa premier ministre dem di uti ay coopération di gën a renforcer coopération bi avec ci respect mutuel yéen waxu leen dara te seen baay Macky Sall dàqoon na nday wëndeelu fu na dugg na fa je suis Charles mu dem forum africain président africain yi seen papa Macron kaa leen wuyu si ma ñu daw dem wuyu ji dañoo am benn sommet boo xam dañoo invité Macky Sall mu dem nag ngang kulli ay bët nañu dem ñaani mu jiitu ca kanam dem ñaani ji lam doon yàq ci kérosène ak lam doon voyage ci par mois barke alxuraanu karim moo ëpp benn yoon moo ëpp li nga xam ne moom la Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye lakk gum ci kérosène ci biñ toogee 1 an ak léegi yéen ñun waxut ngeen di wax yéen ñun waxut quoi yéen ngeen ne da ngeen di wax quoi yéen bu doon fàttali def ngeen fi 12 ans lu ne def ngeen ko fi te seen dem bi yëpp ay peut-être lu ne ngeen di àndal passeport diplomatique jox koy influenceur ñu dem sotti Ousmane sotti président de la république yi nga xam ne moo doon génne l'ex président de la république monsieur Alxaareetu mal xaareetu da doon dem di yóbbaale ay ñaaxalañ loo di ko fay ay millions pour mu koy snap ñàkk ngeen jom te bañ am lu leen wax ñun bu fekkee génne rek wax rek la ñoo leen dàq wax foofu te am nañ lu leen waxal ñaaxalañ loo taxaw devant tous les quelqu'un génne ismingring bi wane ko ci snap tap ismingring bi nekk fépp ci àdduna ñu naan ay ismingring bi daa gàtt ñu naan ismingring bi daa gudd Macky Sall jël ko ne ko kaay doon sama snapper kooku est-ce que mi ngi rafetal image du Sénégal en tant que président de la République ñun waxuñ ngeen ne da ngeen di wax xanaa xam ne ñoo leen gën a ñaaw la l'homme du président monsieur le président de la République Sall Ngari Lam Toora Buru Gédé waaw le président 30 secondes ñu fay ko ay millions avec la rencontre de le président de la République mi ngi nii waaw Sall Ngari Lam Toora Buru Gédé dugal ci snapam fayee ko ci snap Macky Sall jëlaat xaalis fayaat ko tey Ousmane Sonko dem rencontre ji ñi nga xam ñoo nekk ñooñu ngeen bëgg a toog yóbbaale ay ñoo xam ne yéen bu ngeen sax am jom yéen tey man nee naa leen yéen fi ngeen ñuy woo du ngeen fa wuyu parce que ñoo leen ko dàqale. Saloum dafa am ku waxoon ma laaj intelligence artificielle benn question pour demander ko ndax 2014 Macky Sall a été reçu par un vice-gouverneur. xaar leen ma déglu loo leen réponse am comme da ngeen mën a saboter fii saa yi loolu leen fi def même jusqu'à 1908 dinañ leen ko génne allez écoutons. buñ fàtte tamit ne Ousmane Sonko du président de la République le premier ministre là. En 2014, lors de sa visite en Chine, Macky Sall a été accueilli à l'aéroport de Guangzhou par des autorités chinoises, notamment le vice-gouverneur de la province de Canton. Il a également été accueilli par une délégation de diplomates. dégg nga vice-gouverneur moo ko recevoir. ñu nekk fii di bëgg a ray nit ñi c'est salopard comme ça parfois il faut ñu ma def comme visa quoi xoromal ñii dañoo soof quoi dañuy yàq am vice-gouverneur moo ko recevoir pas gouverneur vice-gouverneur dem nañ tëddi nelaw tout ça on détient toutes les informations dafa am ku ko posé mooy bon je pense que c'est client nature pour ta question Sonko Adji Sarr moo ne indi ji politique gannaaw wàccal damay fay damay tëj ñenn ñi ñëpp waaye nga président Chine bi ni mu tudd Xi Jinping ginnaaw bi ci sante yàlla julli si jënd di sant suñu ñaari waajur Xi Jinping waaye mën nga def ba jàpp tur bi Xi Jinping waay wallaay bii lépp de xawee waay vice gouverneur mooy ko topp ci gouverneur bi waaw mais yéen a ñàkk ñoom dégg yéen a ñàkk ñoom da ñàkk sama devant yéen sama devant
ci dara yéen daal ni ngeen bëgg a jàppee seen àdduna quoi yéen lu ngeen wax am nañ lu ngeen tontu xanaa déggu leen loolu vice gouverneur te danaa loqati ñu photo bi taf ko fii tey sama live tey xaar leen rek def leen nag ma ñëw may leen ma rek tuuti. en tout cas yaa ngi xaabaabal rek di tërërër yi di nangi bis bu la yàlla jaye ba nit jox la fi benn document boo xam ni vérifié wu ko ndax ku dégg ni ngay waxee xam ni jàngo ndax El Malick Ndiaye li mu la wax lu leer naññi la bu fekkee jàngoon El Malick dala ni indemnisation de transport yi Macky Sall bàyyi woon 900 000 la par mois boo ko calculé 5 ans yi député bu nekk day am 54 millions 54 millions 165 député boo ko boolee day doon 8 milliards man El Malick na ma wax député yi ni leen 54 millions yi nii mën ngeen see am oto moo gën foofu ñu def ko auto de fonction boo xam ne ensemble bi moo koy moom muy liggéey réew mi ñu waxtaan ci ba jubóo ñu arrêté indemnisation yi ñëw de transport yi di leen ko jël war leen see jëndal oto amul fenn fu mu waxee oto boo xamante ne 50 millions lay jënd daa proposé rek ba pare ñu teg maas yow xamagol gis nga ne bis boo xaabaabalee ci dossier bi ndax dof bu ñu pentur nga nee nga da ngaa bokk biir Pastef ba pare chaque jour da ngay dal di ŋàññi di yàq liggéeyu gouvernement bi di wax waxu dof dem nga jëli ci say imam ñëw benn projet bu am tribunal xamoo lu projet woo imam yi génn nga ni imam yëpp mer nañ te imam yaa nga ca jumaay Touba jaak feneen ak feneen di wàcc ay xasida di jàng alxuraan ngir ñaanal Sénégal imam yaa nga Tiwaawoon ak Ñaseen di zikkar waaw imam yi nag bolok lañu bu ñu amee benn imam bu am jafe-jafe dinañ taxaw li ko bis boo fi juumee ba wax fi loo fi war tax barki leeru Muhammad amul Pastef am Touba lañ lay fekk dugal la ci kaso bi ñàkk fayda nag weesuwul nga dëkk Touba naan Cheikh Omar Diagne tey ànduñoo ak man duma fakk Cheikh Omar Diagne yow bis boo àndeek Cheikh Omar Diagne mooy yow nangu nga li Cheikh Omar Diagne wax ci jumaa ji li mu wax. ok merci wàccal léegi ñoom sama page bi dugg leen ci dégg ngeen dañ ko invité dugg leen sama page bi xoolal dugg leen sama page bi def naa vidéo ngeen partage vidéo massivement s'il vous plaît parce que c'est important genre les relations entre nos deux pays datent de très longtemps. Sénégal ñoo dégg sécurité de bàyyi si suñu nappaatal. Ousmane Sonko bu ñu bàyyi la fi nekkee. Lam dem li jënd ci def dara fi nga xam ne mooy Chine dañ ko invité. C'est Davos bi affaire de tapale la. Dañoo boo xam ne instant 12 millions d'habitants lañu. moo fi yëngatee di ma laaj vidéo dinaa sa waay xam nga dama la bloqué woon mais dinaa la bloqué waat parce que yow connard nga quoi connard nga tu es un connard de pure espèce ok waaye so du ma tontu benn cochon de lait ay idiot ngeen idiot xam nga li ñaan idiot un idiot dem leen ci sama page bi nii sama vidéo bi mi ngi fa ngeen dem ngeen xool ko dégg ngeen yéen waa Benno Bokk Yaakaar parce que yéen moom ay défaillant ngeen amu leen xel amu leen xalaat seen bopp yi ay bakkataa ci nekk place bi nga xam ne yuuru bee fa nekk ay daya fa nekk dama monter les vidéos parce que il a triqué da nga ne ñàkk jom ba pare boole ci nag dëgër gat boo xam ne man c'est grave ay boy yoo xam ne ñoom nee nañ dañoo bëgg a doone ay kilifa gérer seeni famille am ay jabar am ay doom ba pare nee na ci ay duul lañ leen di yore wër ci TikTok bi fu ne ngeen dem fa daal leen seen laaj ngeen ay cliquage la ngeen ba ngeen génnee photo vrai xanaa kay buñ monté benn affaire ñun bi ngeen monté seen duul yi dañuy ñëw di dindi ko set wécc indi les photo vrai teg ko def leen ni ñun ñàkk ngeen jom trop man neexu leen ma de safu leen ma dara safu leen ma yéen ñàkk ngeen jom de yéen daal nee ngeen ne seen àdduna daal ay duul ngeen ko nar a ngeen ko nar a jàppee fen sur fen bu journaliste yi toogee chroniqueurs yi toog ñu invité leen ñu fen seeni fen militants yi bu ñëwee ci internet bi ne dañuy détourné xel nit ñi fen rek c'est grave à la fin nee naa leen aras du taxaw aras parce que Seydina Mohamed aras du taxaw te méchanceté bii nii dana tax Ousmane Sonko dana jéem ba bëgg a dee mais Sénégal du baax parce que xam nga Sénégal du baax parce que yàlla moom moo leen di mere parce que meru yàlla dafay mere kenn dóor ko ci ñëpp bay balaa boo xam ñëpp lay dalandoo ma loolu moo ma ci métti bu fekkoon ne ñoom ñi nga xam dañoo yor xol yi bon yi borom xol yi bon yi bu fekkoon ne ñoom tey instant bu toll nii ñoom buñ ko bonee xool yàlla buy mbàccee mbugal seen kaw la koy mbugal barke alxuraan kon man garaaw dama naan ñii jar ñoo waxal
mais yàlla bés buy mbugal Sénégal yàlla mbugal gi mu koy mbugal dulkat yi fi nekk ak sàcckat yi ak fenkat yi fi nekk moom moo tax yàlla dañu mbugal à chaque fois te ñun am na lu ñu avancé. Cheikh Ahmadou Bamba fii la nekk Maam Limaamu Laay fii la nekk Maulana Cheikh Ibrahima Niass fii la nekk Cheikh Sidi Hadj Malick fii la nekk Bou Kounta Ndiassane ki nga xam ne moom mooy Cheikh Sadou Habib ñëpp fii la ñu nekk ay wàlliw kaamil tëdd fii Sénégal mais Sénégal mënut a bouger parce que lan moo tax mënut a bouger coxorte gi nekk suñu biir xol yi moom la ñu war a dindi avant tout yéenante wuñ jàmm bëgguñ ko am. Je suis désolé quoi, je suis désolé mais bref comme fi yéegal benn affaire ngay ñëw saaga Saalum ba leen seen fan yi da ngeen di duul nangam sangam ña contrôle xeex après dem wàcc quoi nekk carrément yow li nga def yow ngóora la saaga nga Saalum ngóora nga koy def c'est grave. yéen sa moromu jullit yéen sa moromu doomu aadama kaso parce que li muy wax arrangé wu la. li muy wax nekk na loo xam te instant ni yow gisoo ci sa bopp mais boo ci gisu sa bopp tëjal sa gémmiñ yi nga dem nga toog c'est simple comme bonjour wala boo amee lenn looy wax boo ko amee demal nga dindi lu Saalum wax nga teg fa loo xam te instant si ñëpp danañ ne yaa nekk ci dëgg Saalum jàpp ne moom moo nekk ci dëgg de man damaa jàpp ne lépp lu ma wax rek ay information yoo xam ne à chaque fois mën nañ ma ci tromper man loolu laa jàpp. mën nañ ma tromper ci information mais man yàlla mi may suturaal ba information yi may joxe c'est des informations justes et vraies te du ma journaliste ah je suis pas un journaliste non je ne le suis pas te ñàkk nekk di ma ko ñàkk nekk nii neex na ma la ko tax mu neex ma mooy parce que instant bi toll ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon a donner des informations justes et vraies sénégalais bi respecté leen ñoom ñoo taxaw di fen sénégalais yi honte la quoi honte la pour man honte la de barki Seydina Muhammad honte la ay ma jàmbal jaañ bu ñëwee ba gis ko mu nekkoon benn nit boo xam te instant ñëpp dañoo jàpp ne kii ku am xam-xam la ndekete yoo amul xam-xam am nit koo xam ne ndekete doon chantage nit ñi fen dajale yàq der bu ñëwee gars yi nekkat carrément instant ni nangam bëgg ko def koo xam ne c'est un exemple ndekete yoo waaju bi exemple du dara nit la woon rek malaanu kiiraay bu doxoon suñu diggante ak ñoom la woon malaanu kiiraay bu doxoon suñu diggante ñun ak ñoom la woon léegi malaanu kiiraay boobu nag Ousmane Sonko dindi na ko wax nañu ko carrément ne ñii nii bu ñu leen wax ci lu ngeen gëm bu ñu leen waxee benn affaire dem leen ngeen gëstu ji ko bu ngeen ko gëstoo di ngeen gis ndax dëgg la wala du dëgg bu ngeen gisee ne du dëgg ngeen taxaw ngeen weddi ne du dëgg bu fekkee dëgg la ngeen taxaw ne dëgg la mais heureusement ba ñun dañoo am leader boo xam ne ci loolu la ñu nampatal te alhamdulilah ala kulli ala yàlla def na aussi tamit am nañ ay parents yu yar ci yoon siratul mustaqim yar ñu ci wax leen dëgg boobu yar ñu ci ay exemple bu leen fen bu leen mës a def loo xam ne ay nit ñi dañ leen ciy xeeb ci loolu la ñu suñuy parents yar Ousmane Sonko ñëw tamit nekk un leader exemplaire boo xamante ne instant bi tey xirtalul njabootam ci fen xirtalul ci ay lu ma def rek waxal leen ma ko lu ma defut ñi nga xam ne defuma ko bu leen ko mës a wax ci kër àddina ñun ñu topp loolu te bañ ko toppee ba tey gisaguñ ci dara luñ ci métti ah gisaguñ ci luñ ci métti nee naa leen Ousmane Sonko tey lañ koy gën a jàpp billahi wallahi tey lañ koy gën a jàpp yéen lu ngeen def pour ñu bàyyi ko rek ñun def nañ pour téye ko ay montage la génne rek waaw mais montage la yéen ñi nga xam ne moom yéen a xam ne montage la mais du ngeen génnee photo vrai yi génne leen photo vrai yi ñun loolu lañ bëgg te barke alxuraanu karim bés bu nekkoon montage tey bu ma génnee tey Ousmane Sonko du doy ak ki defar photo bi du doy génne leen ma montage yi man bu ngeen fenoon génnee ay montage man damay dem lijjanti ci photo vrai bi ñu indi leen ko tegal leen ko table yaa ngoone bi waaw parce que man bëgguma ay fen léegi nag journaliste yi nga xam ne ñoo fi nekk ay journaliste nañ génnee photo vrai yi ma dégg benn amet naa xandal moom waa di ñàkk ndey fayda jooju nga xam ne ab yambar la di jël foo ko fekk mu toog ci plateau yi di ñokkati bakkane mi yaa salte dëgg fu la fekk yaa ngi toog di ñokkati sa bakkane yi góor di ñokkati bakkane salte nga torop amet naa xaw ma nangam comme nga xam ne nekkee un journaliste fu la fekk nga jël sa loxo bi di ko dugal si biir bakkane yi di ñokkati rek salte nga torop booy bàyyi loolu baaxul bàyyi di jël sa baara bi di ko dugal si biir bakkane yi amet naa bàyyi di ko def naan nii loqati jël sa bakkane di ko
tant que journaliste toog devant tous les quelqu'un sa loxo yi mu si biir bakken bi chaque jour que jëfee maintenant sa bakken bi daal fuñ ko fekk rek sa loxo baa ngi ci biir sa baaraam baa ngi ci biir sa xol bi dina day dagg tapit nga romb ko ndekete yoo affaire bi moo la raw ok ngir yàlla yonent bi am leen fayda waay yéen ñàkk ngeen jom trop bëgg a jàppee seen adduna ay fen kese yéen daal fen daal nee ngeen ne daal moom mooy seen plat préféré bu ngeen di laajte plat préféré waa opposition bu ngeen di laajte seen plat préféré bi def leen mensonge buñ ko bindee moom ngeen di fekk le plat préféré des opposants c'est le mensonge. C'est le mensonge, votre plat préféré. Notre plat préféré, c'est de dire la vérité. Rien que la vérité. Bon, demain, tu as un instant, tu dis que tu vas je jure devant Dieu de prendre comme épouse de la xawma de la toppatoo waaw loolu la ñuy wax mais ñun tamit yéen tamit mu ngeen taxee devant Dieu loolu ngeen koy wax je vous yow garant sa compte bi dina yéex a jar de yow sa compte bi fii ngay ñëw di ko fi jaayee sa compte bi ngay jaay du jar de lan la ñuy doyee ay compte lan la ñuy jëndee ay compte ak lu ñu koy doyee yow compte sa compte ni kenn daa xam lu mu doon après nga bëgg a ñëw fi ne da ngay jaay sa compte bi fu ne laa lay gis ngay wëndeel naan compte à vendre saa waay dama liggéey compte à vendre bi amul benn njëriñ li ngay jaay nii soxlawul ko barki alxuraan maa ngi jégalu nag waaw ok waaw compte bi nii dina fi yàgg de barki alxuraan ko maa ngi jégalu nag mais nag nit ñi amatuñ temps bi de amatuñ temps fu nekk fii naan ay c'est-à-dire nit ñi tey exemple ñu ngi ci yeneen nañu xool ni ñu lijjantee Sénégal yow ngay jaay ay compte TikTok waaye gannaaw nag bañ waay gannaaw waay gars yi maa ngi jégalu baax a baax ngoon laa koy yeggale incha allah rabbi à partir de 16h30 astafurlah à partir de 15h30 16h incha allah rabbi laay taal live yeggal li nga xam ne mooy live bi jox naa leen rendez-vous yéen ñëpp ngoon incha allah rabbi ñu def benn live bu toj suñ borom xam-xam yi ñëw ñu wax ci li nga xam ne mooy déplacement bi ak coopération yi nga xam ne mën nañ fa teg ak lépp loo xam te samtu njëriñu Sénégal rek incha allah ñu wax ci joxewaale li nga xam ne moom mooy information du jour yi kon guys je vous aime. sonna aw Babacar mu ne Ousmane Sonko yére Mao Zedong la sol waa léegi Babacar Ousmane Sonko yokkal nañu la si na sol Mao Zedong ndax foog naa ne ak say boutique yooyu sol nekk sa plateau bi la wax sab yére ba manqué gom boobu waxuñu si sab marron ba xeewi chocolat bi Delia sa bëgg ah waxuñu si ku naan mu ngi sol yére boo mel ne Mao Zedong nag dong yokkal nañ la si king costume américain ngay laal nii de ba fekkee say bët baaxul la sa waxtaan bolog ba manqué gom bi may leen nu jàmm lañ ñëw in bonal ak nokka ja sonna